Bul. Wa me tam day. Me bul geuy way jaxassona. Ah me boy ñoko bëgg jaxassel geuy way jaxassaw. Me bul. Lu tax ma lay laaj tay. Waaw. Mbeur bi sa dom nday la. Waaw. Ci yow lay fréquenté. Waaw. Lonko nga yag ngeen. Dëg la. Mbeur bi bu défé ñu wax bu déful ñu wax. Ba Seigne Fall. Geuy way légui la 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 Balla Gaye la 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 la. Mais wax ji ñu kala na wax sax wax joy amul. Waaw. Balla Gaye dina wo Siteu na ko dama lay may sens. Waaw. Te Yalla xam na ni Balla Gaye amul numéro Siteu kon donc yaay wax lo xam na amul Siteu moy jaxé kon su boba mais parce que Balla Gaye taxul na Siteu. Veu combat Balla Gaye amul tour bobu sax talu ko amul tour bobu sax wo Siteu nan ko non walay may sens niñ baye jaxay yi Balla Gaye amna lenen lu mu talu billahi wallahi taala Balla Gaye tal na lenen lu wo Siteu business am non Balla Gaye sax tal na lenen lu wo Siteu sax barke Balla Gaye amul numéro Siteu barke alcorane amul numéro Siteu billahi wallahi taala ah Siteu bure Balla Gaye amul numéro gënal nga wax waaw mu jaxay niñ yo tamit nga taxami nan Balla Gaye mo lo veu combat lolu deug non ni dayo deug quoi pour jaxay niñ ni yaay deug donte dal lay ray waxal deug Balla Gaye amul jot tok jour combat wala nan la so dana may la sans Balla Gaye def lol tan la lenen lourou nek fi ci li nga nek mi ci entraînement mi concentré wu dal gere Balla Gaye ay gaay nañ gey way mu noko wax xer ñaar ci te yaay deug kala ndan ak yow ngay wax du so wax yaay deug li ngay wax du so wax yow mi ya bëgg tass gey way parce que li ngay wax te ko fenn ku ne nga jaxay ko mbeur mi yaay deug la la gere beurina yalla li la ko yalla may may nako ndam mais lan la ngeen nek fi ku ne di wax la la gere ak Balla Gaye ay gaay nañ bu ci ken duggu mais c'est li nga wax te ko fenn yow ya bëgg jaxay gey way lolou du deug du yoon waxo deug ci li ngay wax Balla Gaye bu la nexe nga genn nga barki alcorane karim Balla Gaye musula wo ne la mo mel sens de musula am lolou sax Balla Gaye da ñaké non frère mais c'est ne ko mu yom tamit dañu ñaan ko ne bi di wax Balla Gaye de ba len Balla Gaye Balla Gaye fam ndayam bay ba len jambour yeen ku ne ngeen wax ba len jam Balla Gaye mu def ci lamb de wone ko ci lamb Balla Gaye wagay way waccu no mom def na lepp ci lamb def na lepp Balla Gaye ay sama tere buñ ko rew war ñu ko dara war bu daal yi gëni gir bëro daal defal barki sis o ma seen ñaan da ko fas ko bëgg Balla Gaye mu ne jam billahi wallahi taala sëgina ñu bay yoy way ñi gay